بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokk groupe bi mbokk Leerlu sa diine ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñëwit rek ci la ngeen sàkk woon ci njëriñu xasbunallahu wa ni'mal wakil ñu am lu ndaw loo xamante ne bëgg nañ ko see jukki génne ko pour ñëpp jëriñu ci ñaan yàlla na subhaanahu wa taala képp ku ko jëfee yàlla na ko yàlla nangu te yàlla def ci barke weexal ba ngeen ñi ciy joxe du lenn lu dul ngeen ñaanal ñu yàlla ñaanalit suñuy waajur ci lépp loo xam ne nit zikkar na ko ci mu néew wala mu bari ci baatu xasbunallahu ñu boole ñu ci ñaan xasbunallahu wa ni'mal wakil na baat bu rëy la baat la bu màgg boo xamante ne làmboo na ñett turu yàlla waaw ndaxte làmboo na allahu làmboo na xasib làmboo na wakil nga xam ne ay tur la yoo xamante ne ay asmaullahi azam lañ ngëneel la ci rot na ci baasu xasbunallahu bari na kenn mënee su ko tënk rawatina la ca ëpp kenn xamu ko yàlla rek a ko xam moo tax imaamu jaafaru sadiq radiallahu anhu doom na wax ni ajibtu liman asaabahu xawfun walam yafza ila qawlihi taala xasbunallahu wa ni'mal wakil mu ni moom kat yéemu na ci koo xamante ne tiitaange dal na ko te delluwul maanaam dawul wala mu dem làqu ji gaawtu dem ca baat boobu nga xamante ne mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil ndax moom kat dégg na yàlla ba mu nettale ci alxuraan xam nga ci alxuraanul karim boo demee ci kawkab sax Seex si Muxtaar wax na ci xaray badar ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee te ñamu àndoon ak bari wuñu yéefaru màkka dajaloo quraysh kinaana banu sulaym ak atfan ñoom ñëpp ñu dajaloo boole seeni kàttan seeni doole pour faagaagal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñamu àndal ñenn ñi ba ñu gisee seen bariwaay ak seen doole dañoo ñëw ci jullit ñi di leen tiitloo di leen ragalloo ngir ñu des bañ a génn dem ca xare ba ndax ñi ànd nañu ak doole boo xam ne bu ñu teseeg ñoom dinañ leen faagaagal alxuraan ay nettali inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil imaamu jaafar nee na ba ñu waxee wax ji maanaam yàlla doy nañu ci ñoom ñee ñëw nañ di leen tiital waaye tiital dañ leen doon tiital daf leen yokk far ngëm seen ngëm yàlla daf ci yokk ñu xasbunallahu wa ni'mal wakil maanaam kii yàlla doy nañu ak wéeruwaay yàlla doy nañu ak àndandoo yàlla doy nañu ci ak ndimbal donte sax dañoo dajaloo pour faagaagal ñu mais ba ñu waxee loolu na yàlla daal di tiital yéefar yi sànni seen xol yi ñu daal di tiit jullit ñi daal di mujj am ndam fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsasum suun wattaba'u ridwan allah wallahu zu fadlil azim yàlla nee na nañu mujj am xéewal am ndam dellu ci jàmm ànd ak xéewal jàpp yenn yéefari nangu seen alal waaye ñoom na lam yamsashum suun ak ñaawteef laalu leen ngir la baatu xasbunallah kon xasbunallahu baat bu rëy la moo tax sëriñ si dañ koy boole seeni ñaan am na ñoo xam ne digal nañu seeni taalibe yi bis bu nekk ñu def ko juróom-ñaari yoon ci suba si def ko juróom-ñaari yoon ci ngoon si ñenn ñi digali nañ def ñetti yoon ci suba si ñetti yoon ca ngoon ga boo demee seeni ahzaab yi danga ko ciy fekk ahzaabu imaamu Shaafi ahzaabu imaamu Nawawi Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu ci ay ñaanam yu baree bari da ko ciy dugal Cheikh si Muxtaaril Kunti gis nga amal na ko ñaan jàngale na ko tamit ci kawkab wax na ci yu bari comme képp koo xam ni am na lu muy ragal ci dundam day ragal coow day ragal ku ko xërëm ku ko liggéey day ragal ku koy fexeel dafay ragal buur bu jeng bu mën a tooñ mu di ko tooñ dafa ragal ak ñàkk dafa ragal jinne dafa ragal seytaane dafa ragal feebar boo xam ne day wàllaate mu faagaagal ko wala mu yegg ci moom
na saxoo xasbunallahu wa ni'mal wakil. zikru xasbunallah ñëw na ci alquran, ñëw na ci sunna, ñëw na ci ala baytu rasul, ñëw na ci aarifin yi wax nañ ci awliyaa yi sëriñ si ñépp wax nañ ci tubaar fakalla. waaw boroom xam-xam yi bind ci, Cheikh Abdou Qadir bind na ci, Cheikh Si Muxtaar it noonu, Abdul Fataaxi Tuuxi bind na ci téere, ak ñu baree bari ci nitu yàlla yi. képp koo xam ne am na lu muy ragal ci boppam wala ci njabootam na saxoo xasbunallahu wa ni'mal wakil. dina la aar sa njaboot, aar sa alal, aar sa diine, aar sa kër, aar say soxna, aar sa bërëbu liggéeyuwaay. kon nañ ko saxoo rawatina ci jamono ji. moom xasbunallahu wa ni'mal wakil lim bañ ciy joxe pour ñu zikar ko di ñaan yàlla na ci yàlla def barke képp ku ko jëfee comme niñ ko waxee woon. lim ba ca njëkk mooy téeméeri yoon. nit ki moo ci gën a néew nga def ko benn bis bi téeméeri yoon, nga téye sa kurus wala loo mën di compter xasbunallahu wa ni'mal wakil téeméeri yoon. lim ba gën a rëy boobu mooy ñaar téeméeri yoon suba ak ngoon. nam boo xëyee nga def xasbunallahu wa ni'mal wakil téeméer, bu guddee nga defaat téeméer, nga boole ko muy ñaar téeméeri yoon. lim ba ca topp gën a màgg boobu mooy nga def ko 450 ci journée bi. kooku imaamu Abu Hasan Shazili wax na ci lu bare bari ci ngëneelam ak na mu mën a watte doomu aadama bi. 450 boo xëyee nga def ko wala ngoon, yaay seet heure bu la arrangé nga jël nga wird xasbunallahu wa ni'mal wakil 450. lépp luy noon lu la attaqué du man ci yow dara. beneen ba ci gën a rëy na gan cee màgg, ëpp ci leer, ëpp ci ngëneel, mooy ñaar téeméeri yoon ginnaaw julli farata bu nekk. saa yoo jullee sa juróomi waxtu ba mu mat nga daal di jël sa kurus xasbunallahu wa ni'mal wakil ñaar téeméeri yoon. boo jullee fajar nga def ko, boo jullee tisbaar, boo jullee tàkkusaan, boo jullee timis, boo jullee gee. boo demee ci wirdu xaadiri Cheikh Abdou Qadir Jeylaani radiyallahu anhu noonu la ko ci indee ak mag ñu bari. wala junni yoon ci jour bi nga toog benn jotaay, moo xam suba la moo xam ngoon, nga jël sa kurus nga wird xasbunallahu wa ni'mal wakil 1000 fois. li boo ko defee àddina yépp bu ñuy dajaloo di la xeex duñu man ci yow dara. pexekat yeeg, xërëmkat yeeg, jaxasekat yeeg, ñay nas ay fexeek ñépp di nga mucc ci ñoom. di nga mucc ci ñoom. comme xasbunallahu mu ngi noonu. beneen njëriñ bu ñu ci dolli, képp koo xam ni am na soxla bu tiis, soxla bu rëy, la bàyyi ba guddi gi xaaj, ba guddi gi sori, ba ñu dem bay fajar di waaj a jóg, maanaam dem 3 jóge dem 3 heures du matin dem fajar, nga jàpp ba sell, jublu pénk, yore sa kurus nga wirdu xasbunallahu wa ni'mal wakil 450. nga ñaan yàlla ci soxla boobu. ginnaaw boo wirdoo ba pare na da ngay julli ñaari rakka yéene ci fajum aajo, maanaam aajo bu tax nga wird nga yéene ci loolu pour yàlla faj ko. ginnaaw gi boo paree bu nekkee man nga jàng xisbu nasr bu imaamu Shajili Abu Hasan Shajili muy allahumma bi satwati jabruti kahrik wa bi surati igathati nasrika ba ñaan ba jeex, nga jàng ko juróom-ñaari yoon, soxla boobu day faju incha allah. boo mënul ñaan bi nag leneen loo man ci ñaan nga ñaan ko, yàlla dégg na lépp te xam na xol yépp lan moo ca nekk ak la mu soxla. boo ko ñaanee yàlla na ko yàlla fajal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. di jéggalu ñëpp, lii lenn la woon la ñuy baaxee mbokk yépp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.